Bruca, assalamualaikum tara jolo. Liberté bu reyna, solen gisé ñu def karaban. Ñoo ba ci dég neexle taxaw, uniquement pour sargal neexle la, uniquement pour sargal son excellence le président Macky Sall. Uniquement pour sargal le président son excellence Macky Sall. Li nak dañ fi ñew tay. Li ñi ngi and ak jeunesse bi muy Ablaye Ka muy tambal la muy ami aw ñi ngi and ak ñep di len wo mam sar rek kon bi mom moko mom mom moy borom koñ bi mom moy suñ jaatige moy suñ kilifa di suñ jigen di suñ mak jital ñu may ñu fit ñi ngi leen wo ñi ngi wo wa dara di wo wa neexle dimanche bu len tayal dimanche bu len tayal téré la dem ngeen wote door opposition bañ wañu de mais ngir yalla dama lay ñaan ngeen may len 5% donc 95% ñi ngi profiter ci occasion bi di remercier suñu kilifa moy ki ñu andal muy maître Amadou Ka xam ngeen ne Macky Sall dafa am Macky Sall dafa jox responsabilité doomu dëkk bi nag maître Amadou Ka moom moo jiite port autonome de Dakar doomu dëkk bi nag Samba Diobe Nka moom moo jiite directeur général de la SAE doomu dëkk bi nag moom mooy Aliou Mbeng lañ choisir doomu dëkk bi moom mooy Bourama Sall lañ jiital doomu dëkk bi moom mooy dañu responsabilité mbay Fatou Gissé loolu nag mbégte la ci jolof loolu fierté la ci jolof loolu dëpp ñu bëggal ñun dañ ciy gis suñ bopp donc loolu rek raison la woon pour ñu voteel son excellence Macky Sall carte bi nag ñëpp xam nañ ko mooy fas wi dimanche incha allah na ñëpp teel ren jiital fas wi ñu gagné merci à tout le monde merci à Mare,